wallaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média. boo dëkkee ci suñu réew yi xaj Makka moom mooy juróomeelu ponk ci lislaam yàlla waxoon walillahi ala naasi hijjul bayt waaye bu fekkee da ngaa dëkk fu soree nii Asie fi ñu nekk nii ni mu soree Asie boo dëkkee fu soree noonu Asie ak bu doonee farata ci yow ba noppi day doonaat teraanga fii ci Sénégal xaj Makka mottali benn ponk lislaam ba ko juróomeel la mais teraanga la fi ak jaamu yàlla la waaye teraanga la ci suñu réew mi day doon benn xeer wu jam ñaari picc koo xam ni Seex Ahmadou Bamba mooy sa sëriñ laa wax bis bu ne ma wax ko soo liggéeyoon ba am 1 milliard nga am ko demoo Makka waaye nga wàcc ci xaramu Madinatul Munawwar bi dox ba gis ñetti bën yooyu benn bi xaw a mag ñu ni la bee Omar a ci tëdd bi ci digg bi Babacar bii Seydina Muhammad Rasulullah fi nekk nga ni ko siyaareel naa la borom Touba 1 milliard bi jeex doy na. ay waay xanaa jàngoo leen xajji bi qalbi taxabbal wakfini qataan wal tam husayni wa kamilni bi ma saana xanaa jàngoo leen laa yam na annaka bondun min ziyaratihi innal muhibba li may yëwaahu zawaaru bi may yuqaati bu nii sax la tàmbalee. xoola sëñ Touba xoola sëñ Touba li mu wax yàlla ay waay yàlla yellante woon nga bañ maa defal dara te ma dëkk ak rasulullahi rek sallallahu alayhi wa sallam dakal malaadu allazi arju najata bihi dunya wa uxra fa layti ay yàlla yellante woon xawlahu jaaru ay yàlla yellante woon rek ma dëkk Médine di dëkkandoo bu waaj sallallahu alayhi wa sallam. ni nga ko doful suñu tuddee rasulullahi au lieu que ngay wut koo waxtaanal wax sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën ci yow ndax mënoo def jaamu yàlla gu tax yàlla julli ci yow te loolu boo ko waxee yàlla julli ci yow. boobu yoneen sëñ Tuubaa nee na kii sama ndijaay ji wàcc ci xaramam bi siyaare ko ni ko asalaamu aleyka ya rasulallahi mu lay fay doonte déggoo ko sëñ Tuubaa nee na ba muy gën gaa yi maamam Adama amul hazal aminu min al mawla nubuwatahu xitman wa adamu fi salsali xatlu bi daa nubuwatahu xablal baraaya xadin zalat lahu sabqu hinal jaddu fitini yoxsanu la anta allazi ontita xitman nubuwatan wa adamu baynal ma'i watini yan jëli sëñ Tuubaa nee na bopp bi daa wërngalu kanam gi ron tegu ci loos wu am ñetti ndombay baat nopp yi gudd nuuru bakkan nga ni tong yéen yi sëq bët yi li ciy weex tal li ciy ñuul kukk mu am sakara yàlla ci diggante ñaari ba ñuulee yàlla bëggul dara des ci gémmiñam mi muy gane jamono dafa ñëwaale 32 ans wa wajhuhul mudawwaru wa huwal hamisul azharu wa huwal bahijul asmaru murattilu takallumi buy wax baat day wax baat di ci teg baat te baat bu mu wax ki ëpp xam-xam ci nit ñi jàng ki gën a néew xam-xam ci nit ñi comprendre murattilu takallumi ka annama az-zahabi ngeen baal ma jigéen ñi dañoo xewal lu tudd may këpp sëñ Tuubaa nee na mënoo leen ko yàllaa ko man te rasulullahi la ko defal ka annama az-zahabi daa mel ni ndoxum or dafa mel ni ndoxum or tal xasa bi indi nu ko su sama mi kabilu usdi atmati waas na mun ma fa la jug waas kalun moom taxi jug kanam gi nag loo jàq-jàq boo ko gisee sëñ Tuubaa nee na day mel ni yàlla daa roof glace ci sa xol bi wal wajhu maahil humami wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan dahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami xad kaana akmalahum xalxan wa ajmalahum xulqan wa asdaxahum qawlan fa yàllaahu déglul ma wax la nu bindub Moustapha mel a mel ba mu tudd ngeen ji mbindeef gën ñëpp yàllaahu Baye Moussa Ka nee na bur yàlla sàkkuloon misloom ca gaa ya yoon te dootu sàkkati misloom wóor na yàlla wu gàttul guddul
xeesul ñuulul walam yakun mutaxama walam yakun mukal sama bal li fi ne faaxa kulla man sama mi mun tamit li aadama bu dee aadamaay samaam daal sëñ Tuubaa nee na bu dee yaay le plus long du monde boo doxee ba tolloog Sayyiduna Muhammad yàlla dina ko yuqi ba mu sutala 10 centimètres boo delloo mu doonaat digg bi nit kana yetoolu kullu man masaahu fi kulli zaman wa kana waasi al atan yataku bi tabassumi xeesul ñuulul yaram war a tax cëram yëpp mat sëkk muy dox sut la yàlla moom ndaamawul defulam njool itam rëyul ni fëtëx tooxul wangul settaxul sëkkul fa yàlla rinkul lasul noojul gànkul te yeel yesewul kaloor ya papa yewul moo jande sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin boobu yoneen sëñ Tuubaa nee na lu ab yoneen defoon ba ñu gëme ko ko mbaa mu def ko ba ñu wagare ko ko c'est grâce à rasulullahi lakal mu'jizatul xaariqatu allati biha atat qablu min xayril mira jumlatar rusli sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na gaa yëpp ami martaba waaye yàlla daal ki mu tànn la tànn wal kull lil kulli min jumlatin axyaari martabatun waaye lakinna bu duggee ci waxi arab da koy yàq lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaar sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu Mahmoudul Busayri mi ñu wax ni bu yowmal xiyaamee mooy yor raayam teg yonent bi da koy way ba mu yàgg mu taxaw daa di wax ni fa mablagul ilmi fihi annahu basarun daa di tagga témbe Busayri dani dayob xam-xam ci rasulullah yi mooy nga xam ni jëmmi doomu aadama la yor bi mu wàccee rasulullah ci niveau moom mu tagga témbe xamul lu mu ciy teg wax nañ ni mu tëdd ay guddi am guddi goog rasulullah moo ko yuuxu ni ko teg ci wa annahu xayru xalqullahi kullihimi adduna di dox ba gàddaay gi am junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak benn bàyyi Cheikh Saliou Mbacké toog fii ci Touba Mbacké di way xasida gu tudd saadatul muridina ba mu yàgg mu ne xaar leen ma gàggante bu seyri fa mablagul ilmi fihi annahu basarun wa annahu doonahu aqlun wa afkaaru xel ak xalaat xamul kuy sayyiduna Muhammad fala taqisubna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinimaaru ajal isi samsu tuxfi kawkaban abadan maa sinimari mahma zahzaha zulama sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na mooy sofooru albura barke borom Tuubaa saa waa kër ñi ñooñ sama groupe lañ yonent bay sofooru alburaax moo tax sëñ Tuubaa ni xat baata yasri wa jibrilu saramaho fawxal buraaxi lima anil waran bahama wax feeni fa baata yasri wa jibrilu saramaho fawxal buraaxi ila axsan nihayat xat haza faqr min hina asra bil jismi jahra bil iftirayi akrim bi rabbi asra bi hibbi laylan li xurbi ma al barayi xat baata yasri min ba'di tuhri mu dima bishri fi lan biyayi sura lamini ma lamini fawqa lamini li lasfiyayi sali ala sari sama fawqa al buraqi li sama muhammadin wa karima bi hisbihi wa sallimi xat baata yuxriqu tibaax fi layli hasidil wifaax wal anbiyaw bi tifaax laqawhu bi takarrumi waxtaramoo mes respect ci sayyiduna Muhammad ñoom yonent ya mais respect waxtaramuhu wa qaddamuhu wa karamuhu wa staslamu tawaaduan wa azamu li xadrihi almuxtarami tawaadao wàcc nañu ñoom yonent ya isarafoo jamono ba no xamee rutbatahu wàcc waayu sayyiduna Muhammad wa sarrafoo def nañ ko seenub sang liqaawa waxtarafoo bil fadli wa taxaddumi moo gën moo jiitu kañ la ñibbi sëñ Tuubaa mu ne avant fajar fa abba fii layli xabla alfajri yaalamu ma xat kaana fi sarin za nafyin aw isbaati xat abba layla xat saba nay la xat faaxa say la min zil baxaay e sumali daari hin sana léegi nag sëñ Baara Mbàkke la ma sëñ bii waxoon wàllu yu ñu war a gën a ragal sëñ Baara la sëñ Baara bu ñu masaana wax day fàdde danaan hey déedéet li ma àndal buy ñëw ci yow duma ko yëg day boo yëkkatee sama si di tuje Cheikh Mouhamadul Amir moo tax ma ragal ko man damaa ragal ñu tuddal ma sëñ Baara Mbàkke may soof-sooflu ba bañ koo waxtaanee boo moytuwul falaay jaar ñàkk xorom sëñ Baara moo wax ci boppam ni hey li ma àndal day buy ñëw fi yow du ma tàggu boo bégalee sëñ Baara Mbàkke li lay bégal si du ko tàggu waaye boo yëkkatee si di tug jeeg sëñ Baara Mbàkke la lay duma du ko tàggu xam nga lu tax Sëriñ Tuubaa mooy xaritu yàlla ba noppi ñeewante sëñ Baara yàlla dugal loxoom ci sëñ Baara fii la sëñ Baara rawe gaa yi Cheikh Ahmadou Bamba mooy xaritu yàlla ba noppi Abdou Aziz
jubóog yàlla ba lu mu bëgg yàlla def ko mu ñeewante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla dugal loxoom ci sëñ Bara. waaw ñëpp a feri ji waaye bind ci jaww ji du ay caaxaan hey tàpp la nga xool ko mu bind ci kaw nga liir xam li mu wax loolu génn góor rek Modou Lamine la tudd. Aminatu xarit maama ko jur awa bu sa mati ña nga ko nàmpal ñaari jigéen ñi ñoo gën ci àdduna te léegi ngeen doon wax ndayee lépp jigéen ñi gën ci jigéen ñi sëñ Bara ak sëñ Fallou bokk ndey ak baay waaye mook sëñ Modou Moustapha bokk ndey ak baay. Aziz appel ma sànq nag ni ma mook sëñ Basiru dafa am lu may wax lu bari ci mook sëñ Basiru di ko nettali gars yi damay wax ni sëñ Touba mooy l'universel bu séddalee kenn du xeeb sa cër. ci nekkam la sédd sëñ Bara Mbakke mu jaar Kajoor muy toj mu sédd sëñ Basiru Mbakke ci nekkam mu jaar Saalum muy toj mu denc Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu ñu war a defar jumaa ji ñooñu siiw di toj réew mi ba gaa yi di ko tagge bàyyi Basiru ak Bara mu denc ñi war a defar jumaa ji jox ñii lu mel ni xilaafa ci nekkam moom borom Touba jox leen xilaafa ñoom ñu am lu mel ni xilaafa ñu am pouvoir bu mel ni xilaafa ak borom Touba te booba borom Touba ngi fi mu denc ñi nga xam ni ñoo koy defaral jumaa ji gaa yi di ko tagge bàyyi Basiru ak Bara mu denc Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu ndeke ñooy defar jumaa ji Aziz xam naa ni loolu la bëggoon a dégg. te nit dafa war a garder ay valeur am Ndakaaru day dëkkub dox daje ku fa wàcc am na la fay taqe waaye bu dajee ku mel ni yow mi xam démbam dina xam ni moom fii la bokk moom nag yàlla suturaal na ko yàlla suturaal na ko damay wax ni nit kenn du doone sangam aw sant kese kenn du doone sangam ay koppar kese kenn du doone sangam luxe kese nit jikko la ñuy doone sangam te sa yax ma am na jikkooy makaarimul axlaax yonent mi dafa waxoon ni yàlla daf maa indi ngir ma mottali si jikko yu rafet yi kii am na jikko yu rafet yooyu ku fi jëflanteeg moom lii ma wax xam nga ni dëgg la xaw ma ko jëflantewul ak moom mais lii ma wax kenn ku jëflanteeg moom du ma ci jéppi man nag dama ko kotuwaaye parce que li nuy wéet dafa bëri li nuy wéet dafa bëri li nit di def luñ ko war a corriger nga xam ne bu doon man la dama koy corriger te man xam naa ni bonuma mais am na loo xam ne boo ko defee dama lay corriger moom nit da koy def nga nar a corriger kooku mu freiné la léeg-léeg ma am tolérance boo xam ni sax ci sama digganteeg nit ñi moom mii moo ciy dugg mooy plaider ku mu xamul waaw damay bëgg a joggi ci sama tàngoor rek mu freiné ma waxuma la ay jox beeg waxuma la ñeme jëf gi waxuma la lu mu am bokk ak nit ñi waxuma la di xool nit di nisër ci moom lu baax maanaam nga nar a sanctionné doomu aadama sa yax ma du ko seetaan nit def la dara rek nga nar koo sanctionné ba kanam la ciy teg sëñ Saliou déet waay sëñ Saliou lii du ko def sëñ Saliou muñal lii sëñ Saliou nit da ngay xam lii topp la ba yow nga mel ni kuñ sotti galaas kii mooy nit ku baax man lu ma am mën naa koo joxe waaye boo tooñee dama lay sanctionné lu dugg rek mën naa génn waaye booy tooñ ma lay sanctionné man noonu lu ma yàlla bindee waaye moom daa boole lu mu am man koo joxe ba noppi du sanctionné kii moo am makaarimul axlaax sëñ Tuubaa dañu woon kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu doo noppalu man ci gaa yi dul noppalu laa war a bokk bu ma ko jegewul parce que booy def may geesu waaye boo ko jegee day mujj di la mocc yow di la mocc ba nga nekk nit ku sedd ku ne ak ñi la yàlla bindee man nii may wax la ma yàlla bindee mais kii da lay mocc ba far nga yor beneen jikko moo tax koo bëgg ta mel ni moom bul ko jege wala fi ñooy wax ni wan ma sa xarit ma wax la sa jikko si ñax ma laat boo ko jegee jikko joo amoon ju baax dina yokk ndax du nisari ci nit safaan te nit da koy def safaan bu ne fungu nga teg ci sa bët yow di xaru moom mu koy saral barke Seexul Xadiim parce que man fi nga may gis fi ni ma nekkee koo xam ne kenn du ma def dara su ma nit kenn du ko def dara man doo ma def dara mais su ma nit doo ko def dara boo defee dara su ma nit maa ngi ci sa kaw waaye moom nit da koy tooñ ba pare yow mu lay naabaat yow ngir nga bàyyi kooka jàppale di la naab di mocc ngir nga bàyyi kooka te kooka moom la tooñ kii mooy nit ku baax ko la ni sëñ Axma Lahat laa am ci moom lu ma naqari dajeegul ak moom barke Serigne Touba ku la ni damaa am ci moom lu ma naqari dajeewoo ak moom ginnaawam nga ko am nit nag kenn mënut a fexe ba ñëpp bëggandoo la mënul nekk
waaye nit koy taxaw di ko nax mu koy xam nga koy nax mu koy xam di nangu nax yi di ci dugg loolu jikkoy doomi Sëñ Tuubaa ya la woon. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ni bul nit di nax bul ko wan ne xam naa nax yi tàbbil ci yooyu nax ndax boo ko wanee ne xam naa nax yi day dem waa ji yu gën a garaaw yooya te booy duggee ci lii rek mucc moom nag boo ñëwee di ko nax da ciy dugg mucc. man lenn rek lay ñaan ñëpp a ngi naan sëñ Ahmad Lahad sànq ba léegi yàlla na gudd fan bul yam ci gudd fan yàlla na yàlla sa mbërtël teraanga am ci sa jëmm nga guddaale ko fan yàlla bu say teraanga dog yàlla bu sa teraanga taxaw yàlla boo seen pakk sax ba ci yegg yàlla bu lam ndog dab yàlla bu lam ndab dab ci barke Seexul Xaddim. nit bu fekkee lu mu def ñu ne la sawaa ji saa bu defee lu baax am nga fierté te sëñ Ahmad Lahad bu ko gaa yi gisee ci vidéo yi sax ni ma sawaa ji ñëpp xam ni nu demee man ak moom réew mépp xam ko fu ne ci adduna bi nit dama fi wooye sëñ Saliou Samb doo ma présenté sëñ Ahmad Lahad mu ñaanal ma fu ne ci adduna bi kooku saa bu defee lu baax yow mi nga xam ni yow la ko nit ñi xamee yaay fier bu dee as gor nga te ci lu baax rek la nekk ci di sagal waayam rek la nekk yàlla na yàlla dëgëral la ci barke Serigne Touba maa ngi nuyu sëñ Modou Fall bu baax su ma toppee li ma xam ci yow di ko wax damay mujjut mu doon cat te allahuma la adur li nit ki baax la lépp Abdou Assis boo ko waxee yaa ko catu waaye man sëñ Ahmad jikko la ma convaincre ku ne ak liñ lay convaincre mais kii man jikko la ma convaincre Waarwi Média laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média